am ngeen kóllëre maire yi 3e âge yi am ngeen kóllëre maire da ngi mel ne ku jógee ci dëj kolo ba ne ko la jóg deewul dañ koo convoqué rek yéen de wóolu leen ki ngeen àndal xanaa lu ngeen di jooy kay 8 jours luñ ciy jooy maire de comme ku jóge dëj biir jiirlante yi ñibbi nii maire yi loolu doo nga leen fi indi woon nag ñëw la jóg gis leen ñu sëmbale bu ndeppee ñu naan moo lot kat du war a lekk ginaar na ko tëdd nag moo yow ndee la dëkk bi mu élection yi loolu la jox man de 1500 la ma jox xujja de 10 000 la ko jox xujja de 10 000 la ko jox moo jabaram jooju cikar yi su natt ba sax ba mu tegee tegul man la ma doon tiidaru rek nu may def waaw moo yow man kat aji jóob laa xam nu ma koy def ndax ndeysaan bu demee kër ga fa bu demee géejawaay bu ñibbi directement de kër la jóob la ñu dem yàlla na su laa daal kay yéen ñu baax ci ñun koor gi tabaski gi buñ génnee tàppante ñëw yàlla ñu ko madame Miss Diaby Dia xam nga li ñuy wax Sénégal jooy jinigal mooy jooy yoo xam ne ñun ki koy jooy maanaam ba pare jooy yi koy jooy di ko jinigal ñu ko yéene ki koy jooy loolu Sénégal mais ne jooy jinigal la ñuy jooy man gisuma fa góor gisuma fa xale bu ndaw 12 maire fa daje ma gis waa ji ndaw si 12 maire yooyu nag 12 000 la leen boole. maire ba leen lekk ci moom ma ne 12 000 ci lay yem. lan jóg yow li nga ne moom nga defal waa Guèye waaye yëpp ñu convoqué la 12 maire ñëw nga jox leen 12 000. convoqué sax muy jooy moom daa def ba daaw. gis naa koy jooy yàlla. Moro Diallo lañ ko daan ko. waaye Mate bu fi kenn jooy moom jooy ma day yoo ko rek yoo ko ak jooy moom. ginnaaw borom dëj baa ngi def vraiment mën naa jooy dugub. déet waaye yoo ko ak jooy sax daa boobu. bu ñibbee xaw bu ñëwee dañu naan. mun leen jaay ci kër ga mën naa am jabar ji jox leen paas. dañ leen a jox paas aywa fi mu féete woon. bu ñibbee nga xam nga dañuy wax su bokkul mu ko. maanaam yooyu liggéey doon maanaam ndax day daa def dara. xanaa daa def ko de. lu ñuy jooy lu deful moom da koy gunge. Kaaraat nga la jëm yoon. man de damaa mënut a bañ a dem aji jóg gi laa xamul nu ma koy defee. waaye kon nu ma ba teg sama tànk. loolu ma jox moom ba mi lekk mi yaaram kat moom njëgu ma ko nag. jabar yaa yaay jaa ngay tukkee ko ñëw. dem Makka di ajaratoo ndeg sunu xaalis lañ leen jox. moo damaa xamul dëkkandoo rek yow. billaay billaay bi ngay gëlal la yaxaan Sonko jawaay kay moom yàlla na leen yàlla xayal. billaay tey léegi yëpp caméra yi jël leen foofu la ñu yem ak ñoom. bu nga weesoo fu mu jëm. lan jóg bu ñibbi si fay laaj comme ni bu demee kasa foofu la ñuy yem. bu ñu nee la dem sax bu ñu demee ci kër gi. laaj dëgër seen commandant bi ñëw man waaw dégg nga ko. alors dégg nga ko alors buy na fa saaku alors ak saaku dégg nga ko dégg nañu la waxal yow gisu commandant di ñëw rek nga roo. ragal kat bi yàlla na ci avancé jàmbaar la nag moom kun woo muy jil la ndeysaan wala mu teel ñun ngeen fi masa woo suñu leader ñu ne leen ñu taxaw joxe suñuy bakkan te dëkk bi ñëpp taxaw barke Seydina Muhammad te fu nay tàkk yuru woon ñett dërëm yu mu joxe paas yow nga woo sa 12 mai boole leen 12 500 ñuy jooy yu xoo ki jooy daa bokkul